génnagul ñu xaar rapport bu jëm ci wàllu carte d'identité biométrique yi ñu génne ko xëy na booba. kañ lañ passé marché boobu kañ lañ ko passé. passé ko 2017. donte sax 2016 waaye ci côté njeexital gi. déet bu dee même bu dee njeexital. njeexital wala dañ ne gestion 2016. donc war na dugg ci biir marché. mais est-ce que nekkul processus bi yeggagul ci carte d'identité yeeg jafe-jafe ji am mën na doon gàllankoor. déedéet bàyyi ba mu noppi marché bi bokkul ak la réalisation. wala marché bi joxe nañ ko ba noppi. justement joxe nañ ko pare nak nañ ko joxe yan condition nañ ko joxe. loolu la ñu war a càmbar defuñu ko loolu ci benn firnde rek ci marché yi la. sa njort lan la que 52 milliards yooyu ay wax la léppul demul ca carte d'identité yi dafa am lu ñu sàkkal pexe. xam nga olof dafa ne werante ku xaan tekk tubay parce que ñoom dañ ne du 52 milliards. ñooñu leen koy bàyyi la ñu audité ko buñ bàyyiwoon ñu audité ko dinañ jàpp dinañ gis Sénégal dinañ gis leneen lu raw sax 52 milliards dinañ ko gis mais ñoom nanguwuñu ko. loolu ci benn la rek comme ni tey ni ARMP directeur général ARMP jógee tey ni loi moom may caisse de dépôt et de consignation mu génn code des marchés façon boobu la rek. loolu la ñu gis nga bind sax démb mbaa barki démb ci ne loolu la ñu dénk Aliou Sall di caisse de dépôt et de consignation léegi moom ay mbiram agence de régulation des marchés publics dootu ko saytu amatu ci sañ-sañ loolu assemblée nationale sax la jàll ñoo ko wote. xam nga dafa am beneen loi bu njëkk boobu bu ñuy wax le code des obligations de l'administration article 25 bi dafa ne amul benn autorité contractante benn structure du présidence may ñu présidence may ñu primature may ñu ministère may ñu agence may ñu établissement public buy jënd fourniture travaux wala service jënd code des marchés ñoom ñu ñëw voter une loi biñ ko waxee man yëgoon naa ko mais bëgguma wax loo xam ne du ma teg sa mbët ñu ne voté nañ loi ma laaj ay parlementaire ndax yëg ngeen loi boo xam ne c'était au mois de septembre ba bi ñu nommé monsieur Aliou Sall ndax yëg ngeen loi boo xam ne dañ ko defal CDC pour mu génn code des marchés publics ñu ne ñoom gisuñu ko mu jaaxama lool ma xaar ma ne de toute façon comme loi la dina feeñ ci journal officiel comme tam lañ di def ay recherche ci journal officiel ñu tombé ci loi bi gis ne ci loi bi nga xam ne dafay organiser fonctionnement wu CDC ci article 34 ba ca lañ dugal ne caisse de dépôt et de consignation dootul passer marché jaar ci code des marchés publics suy passer marché daf koy jaare ci li ñuy wax manuel de procédure approuvé par la commission de surveillance lu tax. li fi nekk mais loolu du tere dina am bu ñu waree contrôler caisse de dépôt et de consignation. mën nañ ko contrôler non du tout au contraire parce que dafay échapper les règles de seuil de passation des marchés bu code des marchés dafay échapper les règles de contrôle bu code des marchés dafay échapper les règles de détermination des modes d'évaluation mode d'analyse mode d'attribution des marchés publics donc dañ ko génne complètement comme ni xewoon en 2010 rek. ñu si mel ni Cour des comptes mu ñu dem xool. mën na nekk forcément bokkul contrôle Cour des comptes bokkul ak contrôle Cour des comptes contrôle de gestion la Cour des comptes mën naa dem mais moi je te parle de marché public. ARMP fi mu nekk nii dootul am possibilité fekkente ne loi bi na dootul am possibilité pour dem di contrôler marché au caisse de dépôt et de consignation te man damaa xamul lu fi ñor bañ koy màcc ndax boo xoolee caisse de dépôt et de consignation dégg naa ci baat directeur général de l'ARMP ci audit yi nii ci gestion wu Thierno Niane je pense Thierno xaw ma Seydou Niane je pense mu ne. kiñ ne mandaam sax jeexul foofu. voilà mu ne kiyam gestion CDC bokk na ci élèves yi gën a baax. waaw bu fekkee ne bokk na élève bu baax naka la kooku def ba CDC passé marché yu baax ndax kii mënu ko def donc lan moo ne ci ginnaaw ba tax ñu bëgg ubbil ko benn boulevard pour jox ko possibilité mu passer des marchés bañ a jaar ci code des marchés bi lan moo tax te moom kese caisse de dépôt de consignation la ak bépp filiale boo xam ne caisse de dépôt de consignation am na ci 51% ci capital social bi donc lan moo tax mu garaaw nekkul caisse de dépôt et de consignation kese la. dafa nekk caisse de ak yan la. dafa nekk caisse de dépôt de consignation ak bépp. structure boo xam ne caisse de dépôt de consignation filiale bu mu mën doon rek filiale bu mu mën doon parce que xam caisse de dépôt lay placer xaalisam ak fu mu mën a placer xaalisam bu fekkente ne capital social bi am na ci 51% structure boobu également tam du passer par le code des marchés publics c'est une violation grave damay fàttali li indi woon réforme code des marchés en 2007 ba banque mondiale ak ñeneen defoon diagnostic bi bokkoon na ci réglementation éparse structure bi nekk am sa réglementation bopp te loolu nañ ci jóge woon en 2007 ñu consolider ko en 2014 mais fi nekk ne boo gisee tey benn caisse dépôt génn na
après fonds système tegu na ci après yeneen structure également ñooy ñaan seen indépendance bay day dem ba dootu am réglementation des marchés publics au niveau Sénégal autrement dit système de passation des marchés publics yëpp moom mooy écroulé transparence na sax bonne gouvernance dootu ko dégg ci wàllu marché public te ci yoon boobu lañ jëm mais lu tax tey fi mu nekk nii établissement public yi bari nañ pourquoi tey ñu permettre établissement public boobu noonu mooy caisse de dépôt de consignation avant ñuy nommer le frère du président ñu permettre ñu offrir ko boulevard boobu noonu pourquoi le Sénégal ne se pose pas cette question là. maanaam kon mënees naa njort ni xëy na Aliou Sall des ko xalal yoon woowu ngir mu sàkkal pexe koppar yi ñu jëfandikoo ko ñoom. njort naa ko parce que boo génnee code des marchés bañ ko la contrôler nga ne yow sa contrôle yaa ngi koy def sa biir te yaa koy diriger maanaam yow yaay buur yaay bummi yaay tulli yaay mbalax kooku boo ko defee amul lan loo xam ne transparence dina mën a génnee ci say marché. directeur ba fa woon nga ne maanaam jeexul li mu doon def jaar na yoon buñ tënkoo ci li waa ARMP wax ARMP googee nga xamante ne interpellé nga ko te directeur am daanaka mën nañoo jàpp ne mandaam jeex na. jeex na kay. léegi est-ce que njort nga ni ak loolee nga seetlu mbir mi dana antom. xam nga wala ñoom daañu def liggéey bi nga xamante ne moom moo leen war. non mënuñ ko def parce que ARMP déjà dafa faible. ARMP dafa faible parce que directeur général dafa faible. li tax mu faible mooy mandaam dafa jeex te dafa mel ne dafa ngooy ci loo xam ne moom moo ko moomul ARMP defarul ARMP moom bi muy ñëw ARMP dafa fekk ñu defar ARMP ba pare mu mel ne ARMP moom moo ko moom nonoom la te démb dama dégg mu jàkkaloog journaliste yi ma xool ko ci internet bi mu ne jàkkaloog bët journaliste yi ne te mi ngi ci vidéo baa ci internet mu ne moom directeur général conseil de régulation ñoom ñoo am mandat mais moom directeur général amul mandat loolu tegul ci wax joo xam ne waxu dëgg la boo xoolee décret 2007-546 du 25 avril 2007 portant organisation et fonctionnement de l'ARMP article 24 alinéa 2 daf lay wax ne directeur général de l'ARMP il a un mandat de 3 ans une fois renouvelable donc une fois renouvelable moom bi mu fi ñëw def na 3 ans renouvelé nañ ko mandaam jeex na depuis avril xaw ma janvier 2017 ñu ngi ci 2018 ba léegi mu toog fa après dégg naa ko mu ne comme moom directeur la dafay c'est un organe dafay diriger ak organe de gestion donc mu non boo continuer alinéa 2 bi ma lay wax ni ci article 24 yëpp mën ko vérifier dafa ne même bu fekkoonte ne sax directeur général dafa faatu même bu fekkente ne poste bi dafa vacant conseil de régulation muy nekk patron ARMP moom moo jël disposition pour mën a nommer pour mën a faire fonctionner l'ARMP ñun dal nañu man j'étais conseil de régulation pendant 3 ans 2007 ba 2000 kii bu ñu saaxo demee mais dañoo jëloon également kenn mu teg ko ba président de la République nommé kenn mooy moom mi bañ te moom c'est-à-dire dafa am le contradictoire lancé nañ appel à concurrence xam nañ ñetti nit yi nga xam ne président mën na si tànn kenn jox nañ ko président de la République mais la moo tere tey fi mu nekk nii président de la République jël un décret pour nommer quelqu'un à la place de monsieur Sayer Niang parce que il est illégal te depuis mandat bi mu jeexee ba léegi bépp dërëm bi mu fi jël dana ko fay parce que c'est illégal maanaam dafa xaraam parce que mandat jeex na amul décret bu tax mu fayeeku amul da ngay bu fekkente ne moom dafa jàpp ne kër yi mu jënd ci turu ARMP duñ ko saytu danañ ko saytu bu fekkente ne indemnité de précarité yi mu jël placé ko duñ ko saytu danañ ko saytu bu fekkente ne voyage yi ñu doon def moom moo tax. mais finalement compliqué na parce que kuréel gi nga xam ne moom lañ dénk mu saytu yorinu réew mi ci wàllu koppar rawatina bu dee moom aw doxinam ci boppam moo jaarul yoon finalement li nga doon wax sànq ne bonne gouvernance naxas na sax na ci réew mi yegg nañ foofa kay. mais mën naa lay wax ni c'est-à-dire que dafa gaa boo xam ne man su ma gisee mu taxawul jàkkaarloog nit ñi bët ak bët di wax te xeful jàpp ne moom mandaam jeexul jàpp ne ARMP mi ci yoon daf may jaaxal ARMP fi mu nekk nii encore une fois bu weesoo auditeurs yi seen liggéey yi ñu def auditeurs yi bokkul ak liggéey ARMP ci boppam dafa nekk na fa loolu lu nësax te fi mu nekk nii c'est le président de la République moo war a jël responsabilité am nommer un autre à la place de cette personne là. Dernière question Birahim Seck 10 secondes rek ci tontu. Caisse d'avance mairie Dakar bi ñu ngi xaar atteb Khalifa Sall ak ñooñam le 30 mars. ginnaaw da ngeen di saytu yoreen bu baax ci réew mi caisse d'avance googu nañ ko yoree baax na mbaaxut ci sa gis-gis ak li nga dégg ci atte bi. man wax naa waxaat. dama ne caisse d'avance ci droit le gestionnaire le responsable ki koy gérer moom mooy personnellement et pécuniairement responsable de le gestionnaire de la caisse c'est pas le maire de la ville. loolu du ma ci dañ. kan la.
mooy ki ñu ko dénkoon. le directeur administratif et financier. waaw moom nañ ko dénkoon DAF bi moom nañ ko dénkoon. mooy sa gis-gis kon jërëjëf Birahim Seck tardement bi moo waral ñu. dog waxtaan wi dañ ko yeggale ci wet gi ci kanam. jërëjëf Georges Déthié Diop 7h58 ci kanam bopp koñ. Vous avez besoin de caution sur les marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC